Littoral Il Hilal, coordination des musulmans du Sénégal, pour l'observation du croissant lunaire. tey jii samedi le 29 Ramadan 1446 mu dëppoog le 29 mars 2025 commission bi daje nañ fi ñu daan daje def seen liggéey niñ ko daan defee jokkoog seen ndaw yi leen nekkal ci région yeeg gox-goxaan yeeg yépp ci bitim réew bañ def li ñu war a def alhamdulillah kon ci noonu incha allah ñi ngi def déclaration bi nii danañ jox al imam Serigne Talla Diop mu def ko ci wolof al imam Cheikh Omar Sall mu def ko ci français waaye ci teewaayu suñu baay al imam Ibrahima Kane mu teewal fi mouvement al falah kon bismillah Serigne Talla Diop. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku jullit yi, commission bi nga xam ni mooy saytu wàllu weer wi te nekk ci biir coordination des musulmans du Sénégal daje nañu ngoonu tey samedi tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ci atum 1446 dëppoog le 29 mars 2025 doon saytu di gëstu lu jëm ci weeru korite gi biñ ko séentoo ba noppi ci biir Sénégal ak li ko wër ci àdduna bi yépp xabaar yi moo ci tukkee moo di ni weer wi feeñ na fii ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Agnam Wuro Seri ci Matam, feeñ na ci Ngaan ci Kaolack, feeñ na ci Haydara dëkk bu ñu naan Touba Kouta, feeñ na ci Njawan Njaay ci Kébémer, waaye feeñ na tam ci biti Sénégal fu mel ni Côte d'Ivoire, Mali, Guinée Conakry, Cameroun, Éthiopie, Tchad, feeñ na Arabie Saoudi ak Qatar, waaye feeñ na tam ci Émirats arabes unis. kon ñu ngi yëgal julliti àdduna yépp ni suba dimanche la 30 mars mooy bis bu njëkk ci weeru korite gi. kon suba mooy bisu korite gi. ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen. wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Déclaration de la Commission d'observation du croissant lunaire de la coordination des musulmans du Sénégal. Déclaration numéro 167. La coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire, CMS-OCL, s'est réunie ce samedi 29 mars 2025, correspondant au 29 Ramadan 1446, pour scruter la Lune. Après avoir recueilli les informations en provenance de ses correspondants nationaux et internationaux, la Commission vous informe que le croissant a été aperçu au Sénégal, à Agnam Wuro Seri, au Fouta, à Ngan, dans l'école coranique de Imam Alioune Badara Ndao, à Haïdara, vers Touba Kouta, dans le département de Foundiougne, à Njawan Ndiaye, c'est à Kébémer, dans la région de Louga, et dans le monde musulman. Aussi, le croissant a été aperçu dans la plupart des pays, comme la Côte d'Ivoire, le Mali, la Guinée, le Cameroun, l'Éthiopie, le Tchad, l'Arabie Saoudite,